ndax neewoon naa leen dara gën da doon aw fen li ñu fexe ba duy ko ci bopp Sénégalais yi bare bari kan yi ñi ñuy tudde ay sëriñ wala boog ñu ay nitu yàlla yu kenn xamul maanaam dañuy rekki ngëmug jaam bi comme ni nga xam dañ ko koy jox dañuy rekki ngëmug jaam bi dangay dégg ñu naan la maanaam kooku de diwa ko alak maanaam mooy da ngay dégg sa baat bi ñu koy wax directement muy leer seen téere yi mooy ba diw sàngam ak diw sàngam jotee léegi diw sàngam rekkil ko ngëm ga maanaam rocci ngëmam ga waaw léegi sa nga dégg ñu naan la ba mu ñëwee di ko jaay xam-xam wala mokkal alquran mu ne ko taril xamatul dara ndekete ba rocc na alquran ji yëpp ay xeetu dóor la yoo xam ne maanaam xaw ma kañ koy waxal ndax mës nañ koo wax ci bërëbam de waaye di leer ba leer moom mooy buñ ko waxoon ci kanamam tamit moom xam na ne ki ku koy waxal day fen moom waaw loolu moom amu ci benn sikk-sakk amaa nag ñàkk a mën a wax gi ci boppam nag moom lu mën a nekk la moom tekkiwul ne dangaa rocc alxuraan ji déedéet waaye ñàkk a mën a wax gi lu mën a nekk la maanaam nit ki toog ci sa kanam mënta wax mel ne ku dër na ñi toog nan oh la illa rekki na alxuraan ji loolu moom même bu fekkoon ne lu am la nii alxuraan ji moom li ñuy leer ba leer mooy ki ko mokkal ma ngi ci dënd ba ab jaam du yegg ci dëndub jaam bi waaye nag jëmmi loolu muy def nag toog ci sa kanam mënta wax di mel ne lu dër jaaxle loolu moom kenn ku ne ku yaroo ci yëf yi xam nga ne lu mën a nekk la lu mën a nekk la mooy ñu bari ci ñii ñuy woowee ay kilifa dañuy jëfandikoo ak njabar guddeeg bëccëg ñenn ñi ay wérdu yu bon lañ yor yoo xam ne sayaatin yu mag a mag la ñuy liggéeyal ñooñu ñuy téye làmmiñ wi ba du mën a wax loolu ñoom xam nañu li may wax ñooñee ñooy téye làmmiñ wi ba du mën a wax waaye tekkiwul ne alxuraan ji dafa nekkul ma nga fa kay moo tax ñoomu nee na ci seen biir dañoo xamante woon léeg-léeg ba yegg ci am na ci yenn ci ay ñuy woowee ay kilifa ndax baat boobu rek lay mën a wax am na ci ñenn ñuy woowee ay kilifa ñoo xam ne buñ daan am soxla ci ci keneen ki maanaam ci keneen ka ñuy woowee kilifa ci beneen gox dafa yónni seenu taalibe li ñuy tudde ñoom ay taalibe ndax ñoom seen baat yëpp laa jar a wattandiku ndax dañuy am baat yoo xam ci charia am na cosaan waaye nag ñoom dañ ci jublu moo tax ma di ko wattandiku mais lañuy woowee ñoom seeni taalibe ñoom buñ leen daan yebal ci ñenn ci ñoom dañ naan ko boo demee nga waxal ma ko li ma la yónni te bu ko jox loxo xam nga bu fa yàlla kese nekkoon kay bu fa yàlla kese nekkoon ci seen biir teewul ragal joxante la ko ndax sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañ lu nekk ci ñaari jullit daje yu góor joxante loxo saafante lam leen di julal ci maanaam summeeku ci bàkkaar ba set ila axirihi la waral mu naan ko demal ba nga yegg te nga wax ko te bu ko jox loxo parce que xam na ne kooka dafa bokk ci aadaam mooy day capté doo ngay jàmbur waaw day capté fi ne nii xale yi daan def boo yoree ay xëti waaw yooyu ñu daan def maanaam nga xam da nga yor ay xëti yi da ngay fexe ba niñ leen daan def loo mooy jël sa xati mi defal ko li ñuy tudde mooy maanaam laj koloñ fexe mu naaw dem après bu demee yeneen xati topp ko noonu bu ñëwee après sàcc la rek nga fexe ba yoot xati moom rek ba ne ko kala jàpp soo ko jàppee maanaam suqi laa fi dugal ko si biir nguno yooyu dafa amoon ci biir yëf yi li ñu tudde ay mbiru diine yi fii dafay amoon maanaam ñoo xam dañoo ay genre xaatim yoo xam ne suñu yëgee ne maanaam diw sàngam yónnee na ci man ndaw nee nañ ko diw sàngam dem moo fi yebal ndaw ñu xam ne ko ku mag la ci moom ku ko capté di nga am waaju baax a baax maanaam da nga jàpp par exemple xati bu rëy rek maanaam dañ naan dalal leen ko ba sàngam ñu daal dafay dalal après ñoom ñu waaj suñu waajee seen i mbir rëdd def seen i mbir ba di ci tépp seen loxo ba yëkkati daal ne bismillah na ñëw maanaam bu yegsee bu na laa jàpp loxo booy téye loxo bi rek lu mu la waxati nga def ko lu dootoo ñibbeeti su ko defee nag dal gi nga dal ci kawam nag ci kaw na dalaa jàpp te yow xamoo li xew nga nekk fay yuuxoo ka daanoog di wax ne maa ngi door a gis waajaak fekk déedéet yow li ngay wax yëpp amoo ci benn sago lii ma leen di wax képp koo xam ne maanaam yàlla def na mu yaroo ci biir yëf yi xam na li may wax nii
léeg-léeg nag yëf yi nag moom daa am ñaari mbir yu fi nekk mooy mariirandoo yoo xam ne ña nga woon ca àll ba ñoom xamuñu li xew ndeysaan dañoo bàyyi ba yëf yi mel nii mu mel rek ñu ñëw rek di bur wi bu xamuñu li xew fi ne ba léegi ak ñoo xam ne ndek jekk nag dañoo nekkuñ ci biir yëf ya ñooñu xam nañ lan laay wax ñooñu moom xam nañ lan laay wax ni waaw yooyu yëpp ma lay wax am na ay tur yooyu yëpp ma lay wax am na ay tur sax nag waaw waaye damay xaw a ragal toujours di tudd ay tur ci yëm ci wàllu ak njebar ak yooyu niñ tudd parce que lu si bari léeg-léeg da nga koy def ngir jàngale benn waaye bu wayee di boo xam ne moom jëlul ci yow daray sunna moom yu mel nii rek bu ci yemee rek daan na ko daal koy ne cas rek dem boole ko bëgg ko boole ci ay bagaasam gëstu jéeg daa xii moo tax yooyu ma di ko daw waaye ñooñu moom ñi xam bu ñu déggee dañ xam lan lay wax yal nañu borom bi gën a sàmm ala kulli xaal day waar moo tax ab sunnit nay gàttal tànkam nay gàttalu tànkam nay gàttalu tànkam am na foo xam ne ku fa ñeme di dugg guddeeg bëccëg ñu lay jox ngay lekk ka naan ak yu ne di joxantey loxo ka xaqataay li muy tekki mooy yaroo nga fa sori foofa ña yaroo ci biir yëf yi de ba saa borom wërsëgale ñu xëy gis sunna loolu nga ñeme ñoom ñeme wuñ ko ànd nag suñu borom moom